mystique dafa am ay étape dafa am ay degré te kala jox tarixa bi ah sa nawle la waaye mooy sa sëriñ te il faut nga nangul ko moo tax des fois damay dégg nit ñi Sénégal ñuy discuter yi xalif général yi wax ñun ne xale xawma beneen xalif général mais xalif général Tidiane mooy suñu waruñu ay discuter ay décision parce que boo ko discuter am na noo xam ne boo ko dingatee sax ci biir tarixa bi dox nga ci ñu bari xamuñu ko am na loo xam ne boo ko dingatee sa xalif général ci tarixa Cheikh mais dog nga ci tarixa bi amuloo ci droit nga dama su ma déggee nit ñi dañuy nekk xalif bi bu wax dara ñu koy critiquer ku ne yor ci taalibi Tidiane yore seen làmmiñ ratat te yow nit ñi war nañ def attention ci loolu parce que man damay gis ne que temps yi góor gi daan dund bari na décision yu muy jël ma xaw ko discuter ak moom mais suñu dawalee 2 semaines 1 mois rek moo yey ma parce que ñoom dañuy am bu ñu amee problème amee dañuy xam xaqiqa ba xam zahira ba xam baatin ba te yow zahir ba dong ngay xam di tëli donc man bi ma ci demee bu mu yey ma ñaar yoon laa ne naa ci def ndànk ndax ñoom xëy na dañuy xam lu ma dul xam donc des fois kilifa jël benn décision yow may ndaw wala yow ma nekk ci biti doo xam réellement ce qui se passe ngay wax di wax ah ñoom nag il faut ñu nangu ñun ñëpp il faut ñuy nangu kilifteef mënta ñàkk bu la yiliful ku la yiliful ci biir tarixa bi nga dem bureau sa chef yilif la chef ba keneen yilif ko ministre ba yilif ko président ba yilif ko àddina bi moo demee noonu il faut mu am kuy jiitu donc je crois que moom booy xool exemple am rek da ngay xam ne nangoo nekk taalibe nangu rek moo am solo ndax boo nangoo rek bu yàggee yàlla fekk la fa te yàlla fekk